auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax te leen ziyaara tey sant bu baax a baax borom bi subhaanahu wa taala mi nu may wér ak fekke ñu dellusiwaat teewaat di ànd ak yéen ci seen jotaay yu am solo bi di laabirante ñu baaxoo ci ànd ak Sëriñ Ahmadou Njaay Ngiraan ngeen di ko am diiru ay bés gu nekk ci seen site internet bu mag bii di Wilaya TV ànd ko ak Taif Vision TV ñu dellusiwaat nag ak jotaay boobu amaan mbégte bu baax a baax ak beneen thème. fas yéen cee ànd ak Sëriñ Ahmadou Njaay Ngiraan mi nga xam ne moom lañ ko baaxoo àndal tey nag tomb biñ fas yéene waxtaane mooy lenn ci néegu sëy xëy na la jiitu muy labat lan mooy labat naka lañ ko war a defee xëy na jafe-jafe yi nga xam ñu ngi ko ci dund léegi ba ci ginnaaw jubóo gi yi nga xam ne xëy na mbokk yi ñoo ngi koy laaj di ko jëme ci aji bëgg ji ba ci maye gi yenn jafe-jafe yi nga xam ne imaam yi xëy na ñoo ngi koy jànkonteel ci biir jàkk yeeg jumaa yi ci ni ñu war a defee ab sëy ak laaj yi nga xam ne war na cee am lu jiitu ñu di ko daganal kon sëñ Ahmadou dañ lay nuyu bu baax a baax di lay jaara di am mbégte bu baax a baax di jàkkaarloo ak yow saa su nekk di la bàyyi nga nuyu ko mbokki internet yu Wilaya TV. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa asaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki talibe yi ñu leen di nuyu fi ñu leen baaxoo di nuyu ci jataay yi nga xamante ni ñu ngi koy amal di ci laayante biir di ci fàttalante ci tolluwaay yi léeg-léeg ci dund gi ñu ngi nuyu mboolem mbokk yëpp di ñaanal kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaanal mboolem njabootuk Cheikhul Khadim gépp wér ak gudd fan suñ borom gàttandu leen ci liggéey bi di ñaanal talibé yi Sëñ Tuubaa yëpp yërmande suñ borom ak njëggalam barke Cheikhul Khadim. jërëjëf Sëriñ Ahmadou Njaay ci nuyoo bu am solo boobu te matale. bien mbokk yi internet yu Wilaya TV ñoo leen di jaajëfal bu baax a baax tamit di jaajëfal bu baax équipe technique bi ñu baaxoo àndal ci caméra bi sëñ Bada Diop ak sëñ Moustapha Sylla sëñ Baye Modou Tall di leen sant bu baax a baax soo defee ngir njëkkante waxtu wi rek dañuy daal di dugg directement ci tomb bi ñu fas yéene waxtaane muy dañ koy xewoon ci bopp bi rek muy li nga xam ne mooy labat fa la ñuy tàmbulee sëñ Ahmadou yan lan mooy labat ak nan lañ lislaam santaane ak nan lañ ko war a defee ba xam naa nga leeral loolu waaye tamit jafe-jafe nga xam ne xëy na mu mi ngi koy am jamono jii waaye tamit fi jamono toll nii ni nga xam ne moom la nit ñi di labate lan mooy différent bi ak ni ko lislaam santaane ak ni ko mag ñi daan defee. bismillahi rahmaani rahim barakat Cheikhul Khadim bokki jullit yi bokki talibe yi ñoo ngi dellusiwaat rek di laayante biir ak bokki talibe yi ngir rek waxtu ci nekk jamono dafay laaj ay waxtaan jamono day laaj fàttalante jamono dafay laaj laayante biir rawatina lu jëm ci dunduk social gi nga xamante ni moom la ñuy dund muy dund gi société bi dund ci xeeti ay jëflante yoo xamante ni nii dafay am ci sunu diggante te lenn lu ci nekk am nu ca diina taxawe am ci ay joxoñ yu mu ca joxoñ te réew mi itam di réew moo xamante ni aada dafay ëpp doole te léeg-léeg bu diine ak aada dajee ñaare aada mooy not loolu nag dafay laaj waxtu ci nekk ñuy fàttalante bu baax a baax lenn lu ci nekk ñuy xam lan lu ci diine may ak li nga xamante ne ni aada ju rafet la da ca dul aada ju rafet nag moom nu war a góorgóorlu ci jéem koo bàyyi mu mel ne laayante biir gi mi ngi jëm ci ni ñuy labate mu doon aw jëflante nit woo xamante ni dañoo fekkoon démb maam yi doon ko jëflante am itam joxoñ
bu ci diine joxoñ mu mel ne dafay bari léeg-léeg ay jafe-jafe yoo xamante ni mi ngi ciy juddu yoo xamante ni dañ ko cee dugal te bokku ci lenn li ñàkk xam la li ci des itam mooy day aada ju fi yàgg joo xamante ni nii ñi xamut dañuy jàpp ni noonu la war a tëdde te war te tëdde noonu mu mel ne buñ tuddee labat rek ku bëgg soxna lay doon di dox ay tànk ngir ñu mën a yéwénal seen diggante ñoom ñaar loolu mag ñi lañ ñu doon wooyee labat loolu lañ daan tudde itam am ndoxaan muy jéego yi nga jóg di ko dox ngir bëgg a jot ca soxna sa su fekkente ni sa jubluwaay mooy farata la tax a jóg bu boobaa diine dana la orienté su fekkente ni ay caaxaana la tax a jóg nag diine amu ca baat ndax dala koo tere ndax ñaare ci yéene yi la jëf ji di wuute innamal a'malu binniyaat su fekkee caaxaan rek ko tax a jóg nag moom sëriñ bi wax mooy la taqrabu sina wala al muqaddamat li wa ci baaxin huruhu muazzamat mu mel ni jóg dox ci mbokk mu jigéen moo xamante ni danga am yéene bëgg koo denc am na aw doxin mooy ay kilifaam ñoo ciy jiitu bu ko defee bu ca kilifa yi jiitoo danañ créer ab rencontre seen diggante yéen ñaar ba xam moom aji dem gi jubu na ko walla déet mu mel ni bu ñu tënkoo ci jamono yee ca gannaaw mag ñi buñ la daan fexeel ngir bëgg nga denc daañ la yabal ci foo war a dem ndax bu jëkk soxna ñaare kër ndey lay doon walla kër baay walla xame ju yàgg ja nga xamante ni doo leen laajte duñ la laajte booba nag kilifteef day dox moo tax buñ la yabalee fañ bëgg nga dem fa ñañ bëgg nga gis leen danañ leen wax ñu ñëw nuy si la nuyoo bu gàtt ngir nga xool jëmmi xaru kanam ba xam ndax sopp nga walla soppoo waaye fekk na booba ñoom ña la ca yebal ñoom jikko lañ doon xool aw askan lañ doon xool te gis nañu yooyu bu ngeen ca nattoo doo ko ci yóbbul dara du la ci yóbbul dara moo tax mag ñi sàmm googu lañ ci amoon ci sàmm seenu njaboot ndax booba seenu njaboot balaaguñ ba ku jóg si ak si ci ñoom fa ñuy dëkkee itam seeni dëkkuwaay permettrewul ku ñëw mën a àgg fañ nekk su ko defee nag la nga xamante ni diine du ko maye doo ci agsi ba mën koo séq ak sa njaboot seenu njaboot ndax lii xew léegi nga xamante ni moom man ngaa dajeek ndaw sa ba mu jox la baatam te gisoo ko ay waajuram man ngaa génn ak ndaw si lu yàgg te ay waajuram duñ ko gis nga wax naan dama koy jàng ak damay jàng yooyu diine xamu ko diine moom permettrewul benn yoon jigéen ak góor ci wéetaay rawatina nag ab ajnabiya koo xamante ni ajnabiya la ci yow nga xam ne sëy mën naa dox seen diggante ndax mag ñi moom toujours liñ daan wax moom mooy xaritoo góor ak jigéen moom golo ci taatu garab yéeg ba wàcc mbaa bëgg a yéeg waaye seenu bañ lu bon daal taxoon na moom dawuñu ci maye lu toll ni bën bënu pusa mooy ku bëgg seeni doom ci ñoom ngay jaare benn nga jaar ca ndey ndaw sa mu wax ak baay walla nga jaar ca baay
ndaw sa mu wax ak njabootam waaye daawoo jaar ca gu jigéen gi léeg-léeg itam bëgg daana fés te jóg dem du am bu boobaa itam daa fekk xame ba jiitu ba tax sëy ba mën naa am te jóg ga dikk du am mooy léeg-léeg ñu yëkkati nit yóbbu ci barab loolu itam mag ñi daanañ doxin woowu doxin daana am itam baneen doxin wu ci mag ñi daan dox mooy su juddoo di tuuti lañu xam ni diw sàngam ca barab sàngam doon nangam ci moom war na koo denc ñu ni takk nañ ci sagar nga xam ne ni ku fa mën a ñëwit dañ lay wax ni la baata ngi ci booba nag kilifteef daa am waaye léegi si nga xamante ni gone yi ñoo yor seen cëggal guy ñoo yor seen kilifteefu bopp di dox ko am loolu moo tax lii am di am moo tax léeg-léeg société bi faw day samp ab laaj bi muy laaj mooy ndax góor ñi dañoo nangootu la yor soxna wala jigéen ñi ñoo nangootu la sëy wala kilifa yi léegi condition yi ñu joxe moo baaxatut ba tax divorce bi bari na torop te ñàkk a jaar ci yoon yi ñu diine jox loolu rekk moo ko waral mooy taxawaay yi nga xamante ni kilifa daana ko taxaw ci boole ñaar ñu war a ànd ci kaw ñoom ñu xam ko te nangul ko kilifteef googu yi lañ dindi mu mel ne léegi ci loxol gone yi la na te wala fii dañuy wax ni gone moom xamut jëkkër aw far la xam loolu tax li am di am. macha allah sëñ Ahmadou ci tomb bu am solo bi mel ne leeral nga li nga xam ne moom la lislaam santaane ci labat ak naka lañ ko war a defee waaye xëy na ak yi nga xam ne mag ñi daanañ ko bàyyi xel muy yenn aada yoo xam ne xëy na daañ ko yare waaye li nga waxee kilifteef moo amoon xëy na comme ni ko mag ñaan defee jékki-jékki rek lu may nit ki diw te yëgu ko xëy na kilifteef dëgg la waaye est-ce que nekkul benn erreur boo xamante ne dana am ndax fekkee ki nga may bëgg ko est-ce que mënta jur leneen sa xalaat. waaw booba su fekkente ne nii jamono ji tëdd la moom boo fi mayee nit ku bëggut jafe-jafe lay jur te loolu sax moo indi jafe-jafe yi waaye nag mag ñi dañ daan wax ni nañuy fiire di maye te bañ a forcer du maye mag ñi daawu ñu wax ni barab sàngam ngay dem wala doo sëy waaye ñaari fañ lay jëmale da doon foo war a jëm mooy sa doomi ndey lañ lay jox wala sa doomi nijaay lañ lay jox bu dee jigéen ñi itam ci nañ leen daan yare dañ daan bari kersa torop ba tax soo leen laajee léeg-léeg duñu wax waaye boobaa itam lislaam na asumtu iqraar suñuy proposé mbir nga dégg ko ba pare noppi ca dañuy jàppe ni dangaa d'accord ñu ni léeg-léeg dana am kersa ba du mën a wax day jooy ñu ni bu jooyee nañ làmb rankoñ ya bu fekkee rankoñ yi dafa sedd d'accord na ndax rankoñ yi mbégte la su fekkee rankoñ yi daa tàng d'accordut ndax rankoñ yi naqar la day tàng loolu itam mag ñi daanañ ko jëfandikoo ak yi itam nag déglu ca waajuram wu jigéen doonte ci kilifteef lay wéyit daana am waxtaanu sekkare wu ko lal ca suuf woo xamante ne ni baay bi ak ndey ji dawuñu ci réero ci xam kii bëgg na wala bëggut mooy lañ bokk baay baa koy faram fàcceel léeg-léeg itam mag ñi daanañ ci jublu taalu barke boo xamante ni séen nañ ko te yéene woon tibb ca taal boobee ngir jafar seenu taal ñu jël seen doom yóbbu fa waaye du tee nag danañ ko jël hors antenne xamal ko barab boobee la fa nekk la fa suñ borom def ak yéene jañ am ci mu am ca boobaa sëy ba ngir yàlla rek moo daan tax muy jóg akuk bokk bi nga xamante ni loolu mi ngi soppiku nga xam ni nit ñi taar la ñuy takkee seen yoon ci jikko ak askan am ñoo xamante ni alal la ñuy takkee seen yoon ci jikko ak askan am ñoo xamante ni aw askan la ñuy takkee seen yoon ci jikko
suñu demee ba ca biir nag jikko mooy tax ab ànd mën a yàgg jikko yi day safaanoo bu ko defee ànd ba du mën a nekk bu ko defee nag leneen lay jur te mooy li nga xamante ne nii neexut kenn te mooy tàggoogu gaaw gi loolu itam dana am. macha allah sëñ Ahmadou waxtaan wi am na solo lool kon ñi jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ñu topp rek ci seen télévision Wilaya TV di ñu seetaan tamit ci Vision TV ñu mbégte bu baax a baax ànd ak yéen seen jotaayu laayante biir niñ ko baaxoo defee diiru ay dugg nekk xam naa suñ ñaareelu laaj rek mooy lenn ci dépense yu cher yi nga xam ne xëy na aji labat yi ñu ngi koy def mooy ginnaaw bu ñu ak juboo amee lenn ci kilifa yi ku jigéen ki léeg-léeg dañuy tibbee fu sori foo xam ne daal naan daanaka ab dàq la ci ku góor ki ba tax na day jur ay jafe-jafe tamit léeg-léeg ci biir néegu sëy yi di wane ne damaa dépensé woon ci yow lu cher loolu nga xam naa nga dikkal ñu ci laayante biir ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel. waaw loolu itam mu mel ne jigéen soo ko bëggee dana am lu dox seen diggante ci xeeti teraanga yoo xamante ne nii société bi dafa am nu mu koy gisee ndax ginnaaw boo doxee ay jéego ci ki nga bëgg ba juboo ak bokk yi ci ñu jox la ko ba ñu wutal la bés buñ ko war a fas mel na ni la leen di boole loola séerut muy alali farata ja te mooy ñeent ak tranché la ñuy wax ci jamono yi sëriñ bi tuddoon na ci 1000 francs ci ko am alal koo xam ne dañ koy dimbali téeméer ak juróom fukk waaye nag dañuy seet ca booba sëriñ bi di ko wax la 1000 francs manoon ak booba la téeméer ak juróom fukk manoon suñu delloo ci lislaam it li yonent bi na wax wa aatuhu naqintaaran mina sahab la wax na ngeen leen jox aw daggit ci or daggitu or itam buñ ko doon évaluer daggit woowu yu mu wax dana bari waaye yooyu yëpp ay garde-fou la rek yoo xamante ne nii dafay lu diine tudd ngir nu mën a daganal seen diggante ba tax na boroom xam-xam yi nekk ci société bi duñ ko bàyyi noonu waxtu wu ci nekk danañ ci waxtaan ba am ci consensus boo xamante ne nii dana méngale suñuy xalaat ci nun ñëpp nu d'accord ci ni koy takk jabar nangam ngay joxe ginnaaw bañ jógee foofu ci 1000 francs yooyu tegaatoon nañ ci ab 5000 ni 6000 ginnaaw bi jóge nañ fi def ko ñaari junni ak ñaar téeméer ginnaaw bi ñu def ko fi ñetti junni ak ñaar téeméer bàyyi ci ñaar téeméer yi ngir warmaale ko waxi kilifa gu mag gi léegi ñuy wax ni juróomi junni ak ñaar téeméer su loolu jàllee nag li ci des man la ak it kiñ lay may lum la jaral mooy mën naa koo may kër mën naa koo may oto ci kaw sama coobare jigéen ñi itam am na lu ñuy laajal seen bopp ñu naan loo koy ñaan mu ni nangam laa koy ñaan léeg-léeg ñu tudd lim bu bare bari boo xamante ni danga fay nekk di waxaale mel ni kuy jënd ak jur loolu itam doonut lu gën ginnaaw alal li farata ji la li ci des masla rekk la ndax loo yor di ko naw ba takk ca jabar am na ko takk jabar ci lu yées loola ba pare gën la jabar kon newut ci som bu bari bi nangam laa ko may mu indi concurrence boo xamante ne ni sonal na askan wi lambuloo na itam ay jànq yoo xamante ne ni loola la ñuy xaar ndax jàpp nañ ni comme seen morom daa jar nangam ñoom buñ mënta jar nangam da leen jaral di toog di xaar loolu jafe-jafe la loolu nag du diine société bi moo ko fi indi ak man lante góor ñi waaye la ca doon farata mooy can gi nga xam ni moom la diine tudd loola rek moo cay farata yeneen yi ci des ay masla la ay bëyu baay ak ay bëyu bàjjan ak may gu jëkk ak yooyu yëpp société bi ñoo ko ci doole
waaye sart yi nga xamante ne ni mooy tax ab sëy wér ginnaaw buñ ko takkee mag ñi dañ koo tënkoon ci ñeent mooy wa nakasa mooy yow mi takk soxna si na nga doon góor ak tële bum la gaar boo pare mooy baneen bi ci des mooy na nga am ab dundam jigéen lu mu bari le yow mi borom këram yaa war a gàddu ab dundam koddaayam yow la war at mi doonte ñaari yoon la gën gaa néew na nga ko ci xottil mbubb mi bees ak dëkkuwaayam ñeent yi mooy ñeenti sart yi nga xamante ni mbubb mi itam mi ngi aju rek ci li société bi di sol loolu ci lañ ko aj te moo tax mag ñi naan wa nakasa ñeent yooyu mooy sart yi nga xamante ni nii su fekkente ni nii góor gi da ciy tële benn te jigéen ji mënu koo muñ bu boobaa sëy bi yoon tas na ko fekkente ni nii jigéen ji mën na koo muñ nag loolu yoonu kenn nekku ci ñeent yooyu rek bu ca manqué rek te jigéen ji mën koo muñ moom amul benn jafe-jafe su fekkee mënu koo muñ nag boobaa dañ koy firi ndax da cay daal di loru te laa darara wala diraara bëgguñu ku loru bëgguñu ku lore su ko defee loolu dafay mat a bàyyi xel bu baax a baax ndax bari na ay rëdd yu ñuy rëdd yoo xamante ni nii mooy yi mayeetu ko ba tax na takkum soxna mi xaw naa yeex bari na itam ay rëdd yu ñuy rëdd ba tax na nekkin wa itam nam waroon a neexee dëgg neexatoo bari na itam rëdd yu bari yoo xamante ni nii dana wàññi barke ba newoon ca biir sëy ba bañ ca doon yaakaar ndax sëñ Musaa Ka da koy léebu ci biir wayam yi ni ku tibbul say loxo ba mu fees nga def ci tooba billaahi da nga ñeeku comp mooy bub sëy dikkee nga laaj ba ko góor ki daanaka aw fitam dem da nga boo demee ba ca kanam da nga ñee ki nga xamante ni nii dangaa jàppoon ni dañ koo sarxe rek daanaka ndax laajut dara moo tax mooy ku comp mooy bu tawee ba bàq bi tooy ngay ngëpp sa loxo ci kemb bi di yeb ci biir tooba yi ngir jàpp ni ñiy def par ñaari kemb ci tooba dañuy taxawal wala liggéey su ngeen àndee dox tuuti da nga xam ni yow yàq nga saw jiwu moo tax ñuy wax ni Cheikh Mouhamadul Moustapha daana wax ni dee leen waral seen doom yi balaa fasu balaa jóg ñu laaj ko lu fasu balaa mooy ndaw si balaa war nangam balaa war faaw ñu jox ma nangam balaa far ñu jox ma nangam yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ni nii daana indi jafe-jafe ci biir néegub sëy donte nag yu xew la yu yàgg yoo xam ne ay aadal lañ fekk ndax daa nga dem labati soxna ñu ni la awal la ngay indi aw nag boo xamante ni nii daa toll ci tëb daa nga dem labati soxna it ñu ni la moom kat fii li fi xew mooy da nga fi nawet di bayal baayam ba nawet bi wàcc nga sàkkatal ko kër ga door am jabar daa nga dem itam ñu tudd la ab lim ci alal ni la moom ngay indi waaye loolu doonut woon loo xamante ni nii diine ko rëdd waaye ay aada la woon ci biir réew mi yoo xamante ni ñenn ñu ci nekk lañ ca d'accord daa nga dem ci barab it ñun la léegi kat ñun suñ doom duñ ko may ku mokkalul alxuraan daa nga dem ci barab it ñun la fii kat ku fi bëgg jabar da ngay bindu kaamil nga bind kaamil ba alxuraan bàyyi fa yooyu yëpp ay aada la woon rek yoo xamante ne ni xëy na ñenn ñu ci ne ñàkkut woon luñ ci jublu waaye loolu lépp rek dafay xam rek ni jigéen yombut donte ñoom nag banalisé nañ seen bopp ba daanaka amatuñ benn prix ci société bi waaye yombut ndax ba yàlla nee nañ leen jox aw daggit ci or loolu buñ ko doon xayma lu baree bari la danañ gisit yonent yàlla Suhaybu fa Muusaa demee ba mu koy dig kenn ca doomam ya dañ ko danga fii toog juróom-ñetti at di ma liggéeyal door laa may kenn ci sama njabooti te Muusaa def na fukki at yooyu yëpp dafay want rek valeur bi nga xamante ni jigéen am na ko. jërëjëf sëriñ Ahmadou Njaay Ngiraan macha allah tom bi am na solo xam naa dañuy jëkkateeg waxtu bi rek ngir wéyal waxtaan wi ginnaaw loolu nag ginnaaw labat gi ak fi nga jaar fépp yaakaar naa leer na ci mbokk yi nuy seetaan li ci topp muy maye ga daganal ga ca bërëb bañ koy defee muy jàkk wala juma wala bërëb boo xam ne xëy na kilifa bu ñu woowee kilifa diine
wala ñu ko man ña nga fa xëy na la daa am muy ñi ñëw ñu war daganal diggante bi am na laaj yu ñu war a laaj mooy ndax ñi kii mas naa am soxna masul am soxna mas naa sëy masul sëy ak ci aju yëpp dafa nekk ci yidda borom kër dafa nelaw wala day daw la ci passé la nekk ak ci aju yëpp gis nañ jafe-jafe yu bëri ñu ngi koy jànkoonteel ci xëy na ñu koy daganal duñ laaj yooyu dañuy ñëw rek ñu daal di daganal diggante ba léeg-léeg mu jur dem ba ab sëy am sax jur ay jafe-jafe ci wuccu woon sama soxna wala ñu mayee keneen soxna si jàmbur wala lu mel noonu xam naa nga baaxee mbokk yi seetaan incha allah. waaw dëgg la loolu lépp mi ngi am. waaye boobaa itam dañuy jàpp ni. manque responsabilité moo am. ndax ab sëy mënta am te kilifa amut. laa nikaaha illaa bi waliyin. doom bu bàyyam dee dund amut kaneen ku ci am kilifteef ku dul bàyyam. wala koo xamante ni nii baay bi moo la jox kilifteef ni la mën nga koo maye. te mooy li ñuy wax bàyyi la. mooy man maa la jox sañ-sañ ci sama doom su gisee ku ko bëgg nañu wax ak yow nga maye ko. bu boobaa boo ko mayee dagan na. waaye bu fekkente ne ni maa ngi fi te joxuma kenn sañ-sañ bi. amuñu droit maye ko. te yëguma ko joxewuma ci ndigal. faaw ñuy xaar ma ci laaj ma ci sama avis. su ma dee lànk itam lànk gi dama koy teg ci diine waaye du doon lànkuk aada. am na ci léeg-léeg lànk yoo xamante ni nii ci bakkan rek la tege. bu boobaa nag mën naa jur yeneen jafe-jafe. mu mel ni itam ni su fekkee dataay bi am na muy ki bëgg ñu may ko yeble na kii maye nga xam ne moo am sañ-sañu maye teew na te ñaari way dencante bëgg nga dox na seen diggante can gi teew na bu boobaa maye ba mën naa dog ndax kilifa yi ñaan si ñu ngi toog kilifa gi war a maye ñu ngi toog seere nga xam ne te ni ñu ngi toog te ñaari way dencante it juboo nañ ci bëgg a boole seen bopp te can gi teew na la ca des mooy laaj lu ñuy laaj mooy ndax kii ñuy maye muy ku jigéen ki mi ngi ci buumuk sëy wala nekkut ci buumuk sëy su fekkee te ni nekkut ci buumuk sëy mooy ndax mus naa sëy wala musta sëy yooyu yëpp lañ ci jublu ndax aada ja mat na wala matut muy idda ji mu waroon a jàpp. laaj yi itam ku góor ki ndax man ñi muy denc war na koo denc wala waruñoo denc ndax am na ñoo xamante ni waruñoo sëy diine da koo tere. dañ ko laaj itam ndax ñeent la wala du ñeenteel. laaj yu bare bari la lu daanaka mat na fanweeri laaj yoo xamante ni dañ koy laaj. ndax ki ñuy maye mi ngi ci ëmb wala newul ci ëmb. laab na ndax dafa laab wala laabut yooyu yëpp dañ ko war di laaj waaye da ngay gis ni. sunu gàttañ lu tax na yooyu yëpp daanaka doo dem ci jenn jàkka bañ laaj la ko. loolu moo tax léeg-léeg yenn erreur yi di jëw ndax léeg-léeg nga gis ñaari way dencante yu ñuy fas. yoo xamante ni buñ doxee tuuti doom judd boo defee calcul bi da nga xam ni erreur am na. mooy jote nañ ñu gaaw maye ko ci biir te xëy na ki ko doon maye moom xamu ko. waaye ñi nga xamante ni ñoo bëlëfee maye gi moom xam nañ ko. bu boobaa nag dañuy xam ni ki ñu làqutu moom mënuñu ko làqutu muy yàlla. te moo ci jar a bàyyi xel ndax liñ def moo koy bañ société bi bañu ko li ñu def suñ borom a koy bañ. wala nga gis itam léeg-léeg loo xamante ni dana am muy jigéen ju nekk ci buumuk sëy am jafe-jafe ak boroom këram dem ci beneen gox wan ni amut boroom kër. bañ maye ko te fekk am na boroom kër ay taxawal
loolu itam bis bi set mu feeñ. léeg-léeg itam ñu maye koo xamante ni idda ji jeexagut nga xam ni jabari jàmbur lañ maye. léeg-léeg itam nga gis koo xamante ni dëgg la idda ji jeex na waaye ci tëralinu doxalinu réew mi sëy bi dañ ko wutaloon certificat de mariage te divorce amagut. bu boobaa itam mën naa juri jafe-jafe ndax ñoom ñoo nangu woon loi ba tënkoon ci seen bopp. yooyu itam dana indi ay jafe-jafe. léeg-léeg itam nga gis yeneen yu doy waar yoo xamante ni nii mi ngi am ci biir te ñàkk a laaj moo tax. est-ce que bokk ci tamit léeg-léeg am na ñoo xam ne jamono ji ñu ngi koy dund jamono yi muy luye ay kilifa luye ay parents yoo xam ne ñoo lay teewal wala ne ñooy sa waajur ngir ñu may la soxna. waaw loolu itam mi ngi am. waaye toujours diine moom dafay wax ni bu dee ab jànq nga xam ni musta sëy kenn sañu koo maye lu dul ndigalul kilifaam wala kilifaam. bu dee koo xam ne ni mus naa sëy nag bu gisee ko bëgg nañ ko maye parce que dañuy ñett dee su ko yeexe waxtu julli dee su ko yeexe ab néew saa yu faatoo dee su ko yeexe boo ko yeexee rek musiba mën na la caa fekk ak caga bu gis jëkkër boo ko yeexee rek ndax daa tàmm sëy ba pare boo ko yeexee rek la neen mën na caa juddoo. moo tax dañ naan yett yooyu kenn du ko yeexe moo tax koo xamante ni nii mos naa sëyi ba tas kooku mooy wutal boppam jëkkër. waaw su gisee ko mu jàpp ci loxoom ni may leen ma kii nañ ko may. waaw bu demee ca jàkka ja andi guraam mën nañ ko may. bu fekkente ne ni ab jànq la nag nga xamante ni nii moom musta sëy bu boobaa dañ cay xaar kilifaam. waaye du tax nag ñi nga xamante ni nii mos nañoo sëy nag daal jàpp ni seenu sabar ñoo ko war a lëmbe ñoo yor seen kilifteefu bopp. déedéet nañ ci sóoraale bu ëllëgee bu lëjee buñ ko waree lijjanti. mooy nañuy associer parents yi ci biir taxawalinu sëy yi ndax mooy tax bu ci jafe-jafe nuyoo ñu mën a koo lijjanti wala ñu am kuñ mën a toogal ngir wax ak moom pour wut solution. waaye jafe-jafe la yu bare bari daal yoo xamante ni nii noo ko teg suñ bopp mooy fi nu mag ñi rëddaloon ci jaaroon danañ amaat foyer boo xamante ni nii bu mucc ayib la te mooy nga waxoon ci njëlbeen mooy bëgg soxna naa dem wuti ko fa ma ko war a wute ji naa ca jokkook ña nga xamante ni nii ñoom laa ca waroon a waxal te yoon wañ ma cay awaleel naa ca nangoo tegu te xam ni lu baax rek lan ma bëggal mooy njaboot gu barkeel ku tege ci aw yoon te joxoñ ya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñoon ca yoon yooya lañ ma jaaraleel mooy nu xam ni kii may àndal war naa koo yor même bu fekkonte ne ni denc ma ko soxna sax te mu nekk ci barab di dund jafe-jafe war naa ko taxaw kooku buñ ma ko joxee danaa ko taxaw. boole ga itam dañu daan boole ngir yàlla waaye du am yenn intérêt. loolu danañ ci am daanañ gëstu suñ diggante itam ba xam war na noo mën a ànd ci àndu biir mooy suñuy biddiw dëppoo na wala dëppoowut. loolu itam mag ñi daanañ ko bàyyi xel. waaye dañoo gis ni yooyu yëpp gone yi dañ ko ramasser teg ko nële. moo tax jafe-jafe yi am di am mooy da ngay dugg ci koo xamante ni nii xamoo ko ginnaaw boo demee ci ba ci biir la ca dara di leer loo xamante ni nii fekk na ngeen jaboot ba pare seeni deret jaxasoo na boobaa jafe-jafe lay indi ndax gis nga ca lu tey sam xel léeg-léeg nga gis koo xamante ni seeni jikkoo méngoowut léeg-léeg nga gis koo xamante ni nit seeni aada ci tërali ni réew mi ndax réew mi itam réewum aada la te aada dafay am doole am na yoo xam ne mënee su koo dindi boo ci duggee jafe-jafe ngay indil sa bopp indil ko sa njaboot te yooyu yëpp mën naa am léeg-léeg itam nag jaayu jafe-jafe yi jóge ci parents yi ci seen bopp mooy diw ngay sëyali wala nangam ak nangam bu boobaa forcé lay doon te forcé moom diine mosu koo rafetlu mosu caa taxawlu yii daal mooy jafe-jafe yi nga xamante ni dana nuyoo ci ak njëlbeen laata sëy di am te mag ñi dañuy wax ni lu feeñ ci ab sëy nuyoo woon na ca njëlbeen nga dañ koo fayut moo tax bu demee ba ci biir day dellusiwaat moo tax jafe-jafe yi toujours lu ci commencé rek feeñoon na ca njëlbeen ga waaye léeg-léeg itam nga gis gaa yi ku ci dem nawi jabar ñu dàq la nga dem wuti sëriñ bu la ko takkal bu takk ba tekki ko rek jafe-jafe day am léeg-léeg itam nga wuti jabar seeni xalaat dëppoowut nga noob ko wëlbati ko
léegi ba indi ko mu doon saw lakkal nag taxaw ci sa xefi bakkan yi du la may foo noyee ngeen bëgg a tàggoo te du ngeen mën a tàggoo ndax yaa ko nooboon ci sa bopp mënutoo ko wey yooyu yëpp ay erreur la yoo xamante ne ni mi ngi am ci biir néegub sëy léegi-léegi itam nga gis jigéen di souffrir ci biir néegub sëy boo xamante ne ni góor gaa ko teg léegi-léegi itam nga gis góor guy souffrir ci biir néegub sëy boo xam ne moo ko teg boppam mooy daa yanu lu mu ëttun ba pare taqale ko boppam te mënatuñoo tàggali ko loolu itam jafe-jafe la waaye mag ñi daal tegoon nañ ko ci tegin woo xamante ne nii la leen ci sunna santoon doon nañ ko def la leen ci sun borom doon bàyyi loo xel doon nañ ko bàyyi xel te it dundal ak bokk ak sàmm ko bokkoon na ci seen principe yi tax ñuy boole ay way dencante ba pare itam suuxat toolub yërmande akuk mbëggeel akuk cofeel loolu itam bokkoon na ci li nga xam ne daan nañ ko bàyyi xel moo tax njaboot ka ca daan juddoo doon njaboot gu barkeel lii daal bokk na ci li nga xamante ne nii war na noo maase delloo siwaat ko ndànk-ndànk war nañoo maase itam pakk yi ci nekk lu di ko moytu lu ko moy rek lii di am mooy fukki sëy yoo takk balaa weer del si déwén juróom-ñaar daanaka day dañ ñaari bari jafe-jafe benn ba ka fa toog ci muñ lay wéy waaye bu toppoon loolu ba tey del siwaat naa ki bagaasam di moom mooy li am. macha allah sëñ Ahmadou Njaay Ngiraan kàddu yi am na solo lool te tënku na xam naa mbokk yi ñuy topp di ñu seetaan jël nañ ci bindu bu bees waaye tamit dañ ci mën a jëlee njëriñ loo xam ne dañ ko yóbbuloo baax laa ku li xaal kon di la sant bu baax a baax di la bàyyi rek nga tàggatoo. jërëjëf kon mbokk yi lii Jattayub laayante biir la woon ci actualité yi nga xamante ne nii dafay ay lakkin yuy xew ci société bi nu bëgg cee laayante biir ngir yiñ ci mën a moytu ñu moytu ko ngir mën a préparer beneen foyer boo xamante ne ni bu mucc ayib lay doon lii nag ñun ñëpp noo ko maase di ko dund muy lu xew ci société bi bari na ci bokk yoo xamante ni boo defoon micro trottoir dañ naan la dund naa ko lii nangam ak nangam lii nangam ak lii na waaye liñ fi wax lépp lii rek moo ko waral mag ñi nag xàllaloon nañ ñu ay yoon yoo xamante ni nii ci diine lañ ko jëlee ndax takk jabar moom yonent bi am na joxoñ bu mu ci joxoñoon wax niñ koy defee te mooy lu waxoon ci njëlbeen gi rek mooy jabar manees na koo takk ngir taaram ayut waaye gënut manees na koo takk itam ngir famille bu mu bokk li Sénégalais yi di wax mooy diw ci yax bu rëy la bokk donte kenn la ab yaxam tuutut ndax ñun ñëpp ci aadama lañ bàyyi ko waaye gënut man nga koo takk itam ngir situation mooy dafa am xaalis wala daa bokk ci famille bu am xaalis loolu itam ayut waaye taxul mu gën waaye yonent moom dañu woon da ngeen takk ku am diine borom jikko ju rafet su ngeen ko defut dóor ngeen seen loxo ci ëkk mu mel ni jafe-jafe yi ñuy dund ci société bi yëpp ñàkk a def loolu moo nu ko waral waxoon na ni itam ni képp koo xamante ni diineem doy na leen su leen ñaanee soxna na ngeen ko may kon bari na ay détails yuñ ci xool ci gannaaw bi mooy fan lay liggéey ak nu mu situé ak ci société bi nan la ko société bi jàppee nan lañ koy xoolee yooyu yëpp ay détails la yoo xamante ni nii jafe-jafe yu ñu am yëpp mënu ko indi waaw waaye bu fekkonte ni ci diine la ñuy takk di bàyyi ci diine problème yi dana wàññi ko waaye dañu gis ni daanaka ci aada la ñuy takk ci aada la ñuy wàcc moo tax daanaka wàcc yu bari bakkan rek lay doon waaye diine du amu ca wàcc waaye daanaka foo gisee jigéen tas rek fi mu doon ni bakkan na ko tas waaye du diine ñaari bu sëy amee rek fi mu doon nii nit kuy dund bànneex la rek saa yu ca noppee am bànneex léegi la ci def rek mooy da koy fase waaye tëkkatuñ ngir yàlla jàppatuñu itam ni société bi dañoo war a créer pépinière bu bees boo xamante ni dañ leen a war a yar ci diine jur leen ci diine waaye dañuy gis ni rek ni daanaka comme ay bàyyi ma rek mooy nit ñuy dund bànneex rek xam ne nu ma ko sentiré mooy gone gi daal moom nu mu gën a taaroo léegi nu mu gën a jekkoo lu bon rek noonu la ma gën a neexee waaye kuy dund diineem te tege ci aw yoon moom dañuy gis ni dañ koy sàggane noo ngi jégalu bu baax a baax nag su fekkee wax ji xaw na ci am lu diis wala ay erreur am ci noo ngi koy jégalu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Ahmadou Njaay Ngiraan moom la ñu àndaloon seen jotaayu laayante biir niñ ko baaxoo defee diiru ay bis gu nekk ñu lay jaajëfal bu baax a baax xam naa di leen jox rendez-vous rek ay bis gi di ñëw ngir ñu wéyal tomb bi ñu doon waxtaan ak yéen dugg ak yéen ci li nga xam ne mooy biir néegu sëy naka lañ ko war a jàppee su ko defee di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ñu àndal ci technique bi sëñ Bada Diop ci caméra bi sëñ Moussa ci la Baye Mour Tall wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu